أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu fas yéene dellu si tey si suñu juróom-ñeenteelu exercice ci suñu téere bii di durusul lugatul arabiya li gayri naatiqina biha ñu ngi si juzu saani mooy ñaareelu téere bi tey nag luñ leen indil mooy mu ne adxil laalla ala jumalil aatiya ilman bi anna laalla min axwaati inna mu ne la adxil na nga dugal laalla mooy xarfu laalla na nga ko dugal ala jumla aatiya mooy jumla yi di ñëw mooy phrase yi na nga si dugal laalla ilman ndax xam nañ bu baax a baax bi anna laalla mooy xarfu laalla xam nañ bu baax a baax xarfu laalla bii nii ñu wax la na nga ko dugal si jumla yi xam nañ ne min axawaati inna mooy si frère inna la bokk mooy laalla bu ngeen jàppee bu ngeen xoolee bu baax a baax bokk na si min axawaati inna laalla ak layta ak laalla layta ak laysa tey nag moo tax mu ne nañu dugal xarfu laalla si jumla yi di ñëw laalla xarfu laalla nag am na ñaari maana si lugatul arabiya mooy langue arabe laalla xarfu taraji lañ koy woowee xarfu taraji mooy njortu boo njortalee nit ki lu baax nga ne njortu naa laallahu bi xayri gis nga laallahu bi xayri njortu naa mu nekk si jàmm njortal naa ko jàmm mooy laalla boo bëggee nit ki nga daal di koy njortal jàmm da nga naan laallahu bi xayri mooy njortu naa ne mu ngi si jàmm njortu naa ne mu ngi si jàmm mooy laallahu bi xayri kon bu fekkente ne laallahu taraji laallahu bi xayri ngay wax waaye tamit laalla mun naa ñëw mu nekk xarful isfaaq al isfaaq mooy nga tiital nit ki yaani nga daal di tiit si moom nga daal di ragal si moom am lu ko dal lu mel ni nga ne laallahu marid mooy ragal naa mu feebar gis nga laallahu marid ragal naa mu feebar boo xoolee foofu laalla foofu xarfu isfaaq la mooy danga ragal mu feebar nga ne laallahu marid ragal naa mu feebar fekkente ne nag danga kaa njortal lu baax danga naan laallahu bi xayri foofu xarfu taraji lañ koy wooyee laalla waaw laallahu bi xayri yaani arju an yakuna bi xayri kon haza taraji bu fekkente ne ishfaq nga ko utiliser danga naan laallahu marid ay axsha an yakuna marida kon laalla am na ñaari maana moo tax mu ne nag na nga dugal laalla si jumla yi di ñëw léegi jumla bu njëkk bi mu ne huwa bi xayri mooy moom huwa damir ghaib la mooy kenn ku góor ko xamante ne nekku fi danga naan huwa boo ne huwa bi xayri mooy moom mu ngi si jàmm huwa bi xayri léegi nag boo si dugalee xarfu laalla danga naan laallahu comme nu nga doon waxee innahu gis nga xam nga jàng nañ si ginnaaw innahu innaha innahum yomb na noonu rek nga koy jàppeewaat laallahu ngay wax laallahu bi xayri laallahu njortu naa bu baax a baax mu ngi si jàmm njortu naa mu ngi si jàmm mooy laallahu bi xayri waaw laallahu bi xayri njortu naa mu ngi si jàmm fii tamit mu ne la hum bi xayri bu fekkente ne nag mbooloo boo xamante ne ay góor ay góor kese lañ da nga naan hum bi xayri léegi boo nee hum bi xayri da nga naan boo si dugalee laalla da nga naan laallahum comme nu nga doon waxee innahum kon fii laalla nga koy remplacer nga ne laallahum bi xayri laallahum mooy njortu naa ne bi xayrin ñu ngi si jàmm waaw njortal naa leen ñu ngi si jàmm laallahum bi xayri yàlla ñu nekk si jàmm njorto naa bu baax a baax ñu ngi si jàmm mooy laallahum bi xayrin kon xarfu laalla ngay utiliser foofu fii tamit mu ne la hiya bi xayrin bu fekkente ne kenn ku jigéen la koo xamante nekku fi da nga naan hiya wax nañ ne bu fekkente ne inna nga utiliser da nga naan innaha gis nga kon la alla boo ko utiliser fii da nga naan la allaha tamit ngay wax la allaha bi xayrin la allaha njortu naa ne bi xayrin mu ngi si jàmm gis nga
la'allaha bi xayrin mooy njortu naa bu baax a baax mu ngi si jàmm. léegi bu fekkente ne mbooloo bi ay mbooloo jigéen moo xamante ni nekkuñu fi mooy hunna boo ko dugalee si damir hunna danga naan mooy hunna bi xayrin mooy ñoom ñu ngi si jàmm mooy ñoom jigéen ñi ñu ngi si jàmm. léegi boo si dugalee xarfu la'alla danga naan la'allahunna bi xayrin la'allahunna njortu naa ne ñoom jigéen ñi bi xayrin ñu ngi si jàmm la'allahunna bi xayrin. kon la'alla boo ko dugalee si damir hunna danga naan la'allahunna bi xayrin. ngeen bàyyi si xel beneen misaal bi tamit mu ne la anta bi xayrin mooy anta yow bi xayrin yaa ngi si jàmm yow mi may wax ak bu fekkente ne kenn ku góor ngay waxal danga naan ko anta bi xayrin mooy yow yaa ngi si jàmm. léegi nag su ma la bëggee wax ne njortal naa ne yaa ngi si jàmm njortu naa ne yaa ngi si jàmm dama si dugal xarfu la'alla kon dama naan la'allaka bi xayrin. gis nga bu fekkente ne inna laa si dugaloon dama naan innaka kon ba léegi benn la su ma si dugalee la'alla dama naan la'allaka bi xayrin la'allaka bi xayrin. waaw da moom ngeen di bind nag si kay spécial pour exercice yi moom maa ngi leen koy soññ bu baax a baax parce que loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen gaaw a maîtriser lugatul arabia. kon bu fekkente ne xarfu la'alla soo ko dugalee si damir anta mooy anta bi xayrin mooy yow yaa ngi si jàmm. léegi boo si dugalee la'alla danga naan la'allaka bi xayrin njortu naa ne yow mi yaa ngi si jàmm mooy la'allaka bi xayrin. léegi damir antum bi xayrin mooy antum mooy yéen jigéen yéen góor ñi may waxal bi xayrin yéen a ngi si jàmm. antum bu fekkente ne mbooloo bu ngay wax ak ay mbooloo góor kese lañ ngay wax ak ñoom danga naan antum damir antum ngay dugal foofu kon mooy antum mooy yéen antum bi xayrin yéen a ngi si jàmm. léegi antum bi di damir antum bi boo si dugalee xarfu la'alla danga naan la'allakum. gis nga bu fekkoon inna la woon danga naan innakum kon ba léegi benn la boo si dugalee la'alla danga naan la'allakum bi xayrin. gis nga la'allakum mooy njortal naa leen bi xayrin jàmm waaw njort naa ne yéen a ngi si jàmm la'allakum bi xayrin noonu ngay wax. léegi tamit bu fekkente ne anti bi xayrin mooy anti mooy yow ku jigéen kii may wax ak bi xayrin yaa ngi si jàmm anti bi xayrin bu fekkente ne kenn ku jigéen ngay waxal danga naan ko anti bi xayrin danga naan anti bi xayrin. léegi nag damiru anti bi boo si dugalee boo si bëggee dugal xarfu la'alla danga naan la'allaki. gis nga la'allaki bi xayrin la'allaki njortu naa ne yow mi yaa ngi si jàmm bu fekkente ne ku jigéen ngay waxal danga naan la'allaki bi xayrin. waaw bu fekkoon inna la woon danga naan innaki ngay wax mais tamit boo si dugalee la'alla ba léegi benn la parce que la'alla si frère inna la bokk ko ñoom ñoo bokk benn atte kon boo si dugalee la'alla danga naan la'allaki bi xayrin njortu naa ne yaa ngi si jàmm fekkente ne kenn ku jigéen ngay waxal. léegi nag bu fekkente ne mbooloo jigéen ngay waxal foofu danga naan mooy antunna bi xayrin antunna mooy yéen jigéen ñi bi xayrin yéen a ngi si jàmm. léegi boo si dugalee xarfu la'alla danga naan la'allakunna bi xayrin la'allakunna bi xayrin la'allakunna njortal naa ne yéen a ngi si jàmm yéen jigéen ñi la'allakunna bi xayrin. waaw bu fekkente ne xarfu inna nga si dugaloon danga naan inna kunna xam nga inna kunna ngay wax loolu jàng nañ ko si ginnaaw mais nag boo si dugalee xarfu la'alla ba léegi danga naan la'allakunna bi xayrin mooy njortu naa ne yéen a ngi si jàmm ñoom ñoo bokk. parce que la'alla wax nañ ne si frère inna la bokk ñoom ñoo bokk atte kon. léegi boo ne ana naajihun mooy man atmina ana naajihun mooy man atmina man réussir na mooy ana naajihun man réussir na ana naajihun man réussir na. léegi ana naajihun boo si dugalee la'alla danga naan la'alli waaw la'alli naajihun la'alli njortal naa sama bopp naajihun ma daadi atmi waaw njortal naa sama bopp ma daadi atmi wala ma daadi réussir mooy la'alli naajihun wala la'alli naajihun wala ngeen bàyyi si xel. boo nee nag naxnu naajihuna naxnu mooy ñun naajihuna atmi nañ wala naxnu ñun naajihuna réussir nañ naxnu naajihuna mooy ñun réussir nañ. léegi naxnu bi damir naxnu boo si dugalee la'alla danga naan la'allana. gis nga la'allana naajihuna mooy njort nañ ne ñun ñi réussir nañ mooy la'allana naajihuna. léegi tamit fii bu fekkente ne dugal nga ko si ismu zahir mooy almudiru fi ghurfatihi
al mudir mooy directeur bi fii xurfatihi mu ngi si néegam al mudiru fii xurfatihi léegi nag boo si dugalee xarful àlla danga naan laalla al mudira fii xurfatihi gis nga xam nga boo si dugaloon inna danga naan innal mudira bi nas bi mudira danga naan innal mudira fii xurfatihi kon ba léegi laalla ak inna ñoom ñoo bokk atte kon boo ko si dugalee danga naan laalla al mudira fii xurfatihi waaw njort naa ne directeur bi mu ngi si néegam fii tamit mu ne la al ixtibaaru sahlun al ixtibaaru sahlun al ixtibaaru mooy examen yi sahlun yomb na waaw al ixtibaaru sahlun mooy examen yi yomb nañ léegi boo si dugalee xarfu laalla danga naan laalla al ixtibaara sahlun laalla mooy njortu naa ne al ixtibaara mooy examen yi sahlun yomb na lool waaw laalla al ixtibaara sahlun ngeen bàyyi si xel bu baax a baax kon tey kon bu ngeen seetloo kon laalla moom ak inna ñoom ñoo bokk atte kon tey lii lañ doon indiloon mooy xarfu laalla si exercice bi bu ñu ñëwaatee incha allah rabbi ñu indi leen li topp si xarfu yi mooy exercice yi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu